bisimila waaye li xew ci réew mi ne Sénégal lan la tribune yéene kaa ne en tout cas walla tey ëpp na dee gi tamit bari na lool dama ne xiif gi tamit bari na lool coono li tamit bari na lool yaakaar ko tas ka bari na dama ne la Macky Sall waxal ay Macky waxal yéene kaa gi ne jamono ji nga xam ne kon moom la ñuy dund ni ne doy na waar l'heure est plus grave et plus dramatique mar di Italie waaw dama ne la moo tax nguur gi ci boppam daal dinay décréter nag état de catastrophe sanitaire mar di Italie waaye est-ce que loolee doy na libération yéene kaay ak Les Échos yéene kaay ne l'état de catastrophe sanitaire googe proclamé nañ ko Macky Sall fa jaar dama ne leen Ndakaaru Njaay jël Joob ak waa Thiès day couvre-feu ba waaw day daal di continuer ba ñaar fukki fan ci weeru février yaa jum wala maa jum looloo am last gis nga wàllum couvre-feu boobee nga xam ne kon dañ koy continuer ni lé mbir mi jul ne kon am coow de werante ba bari na maanaam xel ca boppam kon moo tey ca lëf la dëgg la source aane ñi nga xam ne nag maanaam ay noceur lañ dañuy feet ak yooyee waaw yat yi nga xam ne moom lañ tegoon seen kaw day fat waaga day continuer ba léegi ni lay mardi tali parce que nag daanaka lu jege léegi juróom-benni téeméer ci ay doomu aadama ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la wax loolu dama ne la boole ca fukki yi nga xam ne kon maanaam ñoo dee ni la ñeent fukki ak juróom-ñett ci ay doomu aadama yoo xam ne day ña nga sowetaas téeméer ak fanweer ak ñett ñoo xam ne kon ñoo amal jàngoroy corona joojee critique yéene kaa ne gis nga korot yi waaw même bu dee sax seetlu nañu kon am wàññeeku démb day fu ko dee na encore démb allahu akbar yéene kaa gi ne métier bi nga xam ne nag maanaam moo gën a yàgg ci métier yëpp jaay sa bopp gi waaw doomu jàngoro ji laal na leen de wàllum prostitution gi lée doomu jàngoro ji laal na leen enquête yéene kaa ne doomu aadama yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy dee ci wàllu Afrique gi la day Sénégal dellu na ginnaaw te ci adduna bi yëpp maanaam kenn nañu fi mënoon laa la wax waaye Sénégal daal jékki-jékki nañ gis ay chiffres am détérioré wu yàqu ba maara di taali laa la wax yàlla gis nga Nigéria Afrique du Sud Mali Mauritanie ak Sénégal day waaw seen ñaareelu vague bi lée doy na waar tribune yéene kaay ne moo taxit mu bërëgloo ak amay si waaw daal dina ñuy joxe na kon ay santaane day ngir ñu fa département yi moo gën région yi de docteur Thierno Thioune waaw dikki naag ñun nekkoon seen risque ya waataay ya ba ci tontul économique wàllum koom-koom ci wàllum mbas mi lée ak yeneen sax boog soo bi di ne waaye waxuma la corona gi li muy rey de mais doomu aadama yi nga xam ne kon nañuy jékki-jékki rek dee allahu akbar ay mort subite liy jaaxalu leen dama ne la ci juróom-ñaari fan yi lée mbir mi doy na waar lool ñetti nit ñi nga xam ne kon démb ñoo dee diggante Ndakaaru Njaay jël Joob Tuuba ak Ñooro loolee moom la kenn xamul lan la laa la wax allahu akbar dama ne la boole ci barki démboo Njaay ñaar ñi dee woon ak talaata ca la ñu génn ci Ndakaaru Njaay jël Joob termine yéene kaay ne waaye dee yii doy nañu waar xoolal ma professeur bi ci université Cheikh Anta Diop gu Ndakaaru ak tailleur bi la ca biscuiterie source aane en tout cas promoteur yi ci wàllum lamb ja day jébal nañu seenu rapport juróomi fan ci weeru janvier ba léegi ni lée ministre des sports Matar Ba okino poku waaw mbëri kay léegi président Macky Sall kon la ñuy déglu laa la wax nguuru Macky Sall googaay Le Quotidien yéene kaay nee na pression day la ñu teg nag fi xaalis bi war a jóge de lu tolloo junni ak juróom-ñaari téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci ay milliards 1742 milliards la ñuy xaar ci direction générale des impôts domaine juróom-ñetti téeméer ak ñeent fukk ci ay milliards ca douane gële libération yéene kaay ne noo douane kay 2020 bi waaw ba douane amee ba léegi ni lée def nañu lu ñu mësul def record la de ndax douane versé na lu tolloo junni ak ñaar fukk ci ay milliards allahu akbar milliards Abdourahmane Dieye mi directeur généralu douane googee daal dinay dellu soir nag ca la leen di xaar évidence yéene kaay ne en tout cas Boubacar Camara day teg na lu tolloo fukk ak juróom ci ay mesures ngir génnee Sénégal nag ci guuta koom-koom kii nga xam ne kon moom la nekk laa la wax Mamadou Lamine Diallo day ci 24 heures waaw nee na Macky Sall daa lajj échec la te gis nga mandat bi nga xam ne moo ko fi dese le second et dernier mandat de Macky waaw catastrophe politique la musiba mbaa ba kumba laa la wax waaw ci askanu Sénégal gi la Mamadou Lamine Diallo ne dama ne xoolal ma xaalis bi nga xam ne kon moom la ñu jël nii lée daal di koy dajale mais dañu koo tabal gee palanteer ba la ñu ubbi sànni fa lu tolloog ay téeméeri milliards mar di tali ya ilaha illallah Mamadou Lamine Diallo ne waaye seetlu bi kay adduna bi yëpp ko def waa léegi lan moo tax nag ñu bëgg a continuer ak ay DER ay programme microfinance ñeng patiti patata te ay ministre Macky Sall jiite ko laa la wax exclusive yéene kaa ne Macky Sall day benn nit la de waaye kii benn nit ñaari karkanam faux libéral la socialiste pire la te bu jugee naan ay mbirum libéral la professeur naan la Ndiaye waaw nee na mais c'est normal Macky Sall ca groupe bu Maoï la nga xam ne ñoom Landing Savané ay ñoom Mamadou Diop Decroix ñoo fa nekkoon et puis Macky Sall coalition bii muy diriger mais punkali yu fa gën a nekk punkali yëpp ay socialiste lañ te ñooñee noo tax ba Macky Sall gagné ñaari yoon muy socialiste kii sursaane musiba mbaaba kuma coow day amaat na diggante maître Moussa Diop ak Omar Boun Khattab Sylla DG wu Dakar Dem Dikk dama ne la compte ya ca boppam kon saisir nañ ko critique yéene kaa ne maître Moussa Diop day toroxal na encore Omar Boun Khattab Sylla de mar di taali ba pare sampal ndënd na kii di Macky Sall laa la wax maître Moussa Diop daal dinay bloqué ay compte Dakar Dem Dikk way Samba ndàmpaay yiñ ko yoreel day danañ ko fay de tey suñ société nationale yi lée réew mi quotidien ne mais xoolal ma agence pour la construction de bâtiments et d'édifices
publique waaw yegg na teer ministère am bi day ak ñeneen ak ñeneen ñoo ko xañ ay marché di looloo tax directeur général bi di Amadou Dieng day nee na ministère yi ci boppam ñoo war a wax ak ñin leese ko yéene kaa ne opération militaire yi ca Casamance day armée ba waaw daal dinay song nag ay nit ñoo xam ne dañoo yori ngànnaay waa DIRPA kay dëggal nañ ko nee nañu danañu tongal danañu song képp koo xam ne kon yor nga ay ngànnaay ca tund woowee danañu nettoyé kon toolu yamba yi nga xam ne ñoo nekk ca Casamance yëpp évidence yéene kaa ne waaye élection mairie yi nga xam ne dara wóoru ci de dara leeru ci affaire waaw mbaadu dañoo nekk en danger ak seen cadre yi nga xam ne kon dañ leen a dàq daaneel leen ay Moustapha Cissé Lo ay Mimi Touré ay Amadou Ba Mohamed Boun Abdallah Dionne ay Matar Cissé yéene kaay gi ne bugg a seli tamit day jubóowul ak Alioune Sall ca Guédiawaye de ñoom la rek le tey mooy yéene kaay ne Serigne Mbaye Thiam day ministre ndox ak assainissement waaw kii mbaadu ab tonton a problème la yéene kaay gi ne tonton bu mën a defante la de Serigne Mbaye Thiam coowal jaari saw gi la safara tàkk na ci kawam de Mbaye Thiam bu matee du bàyyi moo tax journal bi def ci moom enquête tey box foofu li ne waaye diggante Wally Seck mi la ak Sidi Diop waaw xale yi dee ci defante la ñu toll dama ne la démb day lii xaw ma copier coller la xaw ma toppandoo xaw ma dafa tombé daal ñoom ñaar daal la génney morceau kii gis naa mooy Sidi Diop Wally Seck ne xipil xool te la ca jaaxal gaañe day morceau yi style benn la rythme ba benn la même yenn kàddu yi benn la kii même reprise woy wa benn la tempo ba benn la même jour la génn bu dee daa tombé wi day doy na waar Wally Seck ne xipil xool Sidi Diop ne gis naa ca yàlla xaw ma tombe la wala du tombe muy Wally Seck yoo muy Sidi Diop Subatelo Doro Gayo yéen ñëpp la ngeen xam ne ci pétrole bi ngeen bokk laa la wax parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal